asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli li mbokki taalibe yi ñoo ngi leen ziar bu wér di jiital si nuyoo bi ziar bi Serigne Mountakha Bassir ñaan yàlla sa borom yàggal ko fi lool mbooleen njaboot Serigne Touba gépp noonu leen ko ñaanale Serigne Abdou Khadir mi fi toog jotaayu Serigne Darou Hassane yàlla yàggal ko fi lool mbooleem njaboot Serigne Darou Hassane moom lañ koy ñaanale kilifa kër gi mu Serigne Moustapha ibnu Serigne Mahamadou Hassane yàlla yàggal ko fi lool mbooleem njaboot Serigne Mahamadou Hassane boo xoolee ñu nekk sama ginnaaw yëpp bokk ci daayira Ashabul Janna bu ndaw ñi ñu feggoog suñu jëwrin kenn ku bokk ci daayira Ashabul Janna bu mag ñi li may wax rek bu namee fulla wala fitu liggéey ñoom ñii la kon ñoo ngi leen sant bu baax a baax di leen ci gërëm ak kilifa yi ñu ci jàppale yëpp tey ji ñu nekk ci màggalu Daaru Xudoos ba Muharram fii ci Daaru Xudoos kër Sëriñ Mahamadou Dia Hassane ànd ko waa daayira bi yëpp depuis démb ba léegi ñu nekkoon ci ziar bi avant loolu tamit nekkoon na ci ay wàccaay yu am solo yenn ci ay réunion ak yu ni mel ba démb rek ñuy jébal suñuy liggéey ci kanamu suñu sëriñ suñu lépp suñu jëwriñ sëriñ Moustapha ibnu sëriñ Mahamadou Hassane njabootu sëriñ Mahamadou Hassane gépp génn ànd koog daayira Ashabul Janna bu mag ñi ànd koog ndongo yi ba ci mag ñi àndoon nag sëriñ Mahamadou Hassane nekkaat fii ci liggéey bi ñoom ñëpp dem génn nañ ñëw ci ziar bi bu doon ziar bu am solo tey jii bi ñu xëyee tamit nekk nañ ci liggéey bi pour mu gën a ñoŋ ci mboolem ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi rawatina ñi nga xam ne ñoo yor organisation màggal gi. buñ ci tuddee ku ci mel ne Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil bokk ci daayira Ashabul Janna bu ndaw ñi ak ñi ko àndal ñëpp jàpp ci liggéey bi ba mu toll fii mu toll li ci teguwaat mooy li nga xam ne. dinañ ko àggale incha allah rabbi bu neexee yàlla mooy guddi njabootu Serigne Darou Hassane gépp ñuy ànd dem si bâche bi nga xam ne moom lañ def fii muy bâche bu mag bu nga xam ne njabootu Serigne Darou Hassane gépp dañ fay dem ñun tamit dinañ sa am taxawaay bu am solo bi nga xam ne buñ paree fii ba jekk incha allah rabbi ñun ñëpp foofu la ñuy fanaane ñu siy ñaan lépp li nga xam ne ñoo ngi ko fay sàkku di ko fa bëgg yàlla nañ ko am si barke Serigne Darou Hassane si barke Serigne Ndiaye Hassane ndax njaboot gi liy kilifa yi wax rek ñëpp benn lan loolu nag ñu dañ see am contentement bu am solo ndax màggal gi demoon na ba xam ne ku ne dag naan ko def fa nga nekk mais ban sa amee ndigal di ko def fii nga xam ne ñëpp dañ fay dajaloo loolu mbégte la si ñëpp kon ñoo ngi ñaanal Serigne Abdou Khadir yàlla yàggal ko fi lool boole njabootu Serigne Darou Hassane gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen siyaar yéen ñu fi taxaw di siyaare ñi taxaw suñ kanam ñuy ñaanal sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di ko siyaare sëñ Abdou Khadim mu yàgg fi ànd ak wér di ko siyaare sëñ Moustapha mi fi toogaayu sëñ mu Ndiaye Hassane moom ñu koy ñaanal mu yàgg fi wër mu yàgg fee taxaw ñu yàgg ànd ak ñoom si noonu ñu koy siyaare Baye Mbaye Ndiaye mi si wet ndax taxawaay bi rafet na lool. ñuy siyaare ndaw yi sëñ mu Ndiaye Hassane macha allah ndax liggéey bi rafet na macha allah ñuy ñaan rek ñu yàgg koo fekk ay ati at ay déwén ndax ñun ndaw ñi mag ñi nekk suñ lii rek la ñu xool ndax ñoom dañoo ñëw rek ñu yaatañ suñ liggéey bi wan ñu yoon ñuy naan rek àndandoo bi yàlla na yàgg ñu yàgg ko def ay at ay déwén taxawaaye daal si màgg macha allah ndax ñoom lépp ñu ngi koy def ndax ñu si liggéey bi di def lu mu war macha allah seen liggéey rafet na waaw ndax mag ñi ñoo ñu yombal liggéey bi ndax mag ñi ñoom bu leen neexoon duñu bàyyeel dara dañoo ñëw rek ñu jël liggéey bi jox ñu ko suñ loxo ñuy def lu mu waree. màggal 2026 2025 boo koy gis am na soppeeku waaw ndax loo gis day jëm sa kanam te ñuy ñaan rek liggéey bi mu jëm si kanam sa kanam rek. maa ngi leen sant rek di leen gërëm te di wax rek ñiy gën a soññeek si daara ndaw ñi ndax ñëwatuñ daaram ñuy gën a ñëw daara loolu doo nga des si liggéey bi loolu la. maaleykum salaam wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki julli di mbokki taalibe yi seen mbokk seen xarit Serigne Baye mi ngi leen nuyu di waxe kàddu gi fii ci Dieng Saala site bi nga xam ne ñu nag moom yàgg na lool at mu jot yàlla dogal ñuy bàyyi seen yitte di ñëw ci kër gi ak lu mën a xew nag di fi jël si ay image ñuy suñu wëllëree yàlla nañ ko yàgg fekke at yu bare bari mu mel ne bis bi nga xam ne moo ñu fi dajale tey muy màggalu Daarul Xudoos we Muharram ñu koy màggalal ku tedd ki
bis bi nga xam ne ci lay ñëwee woon Touba ñu di ko taxawal ñu koy wax màggalu Daaru Xuddoos te màggal gi murid yëpp bokk ndax lépp lu ñu defal Serigne Touba képp ku yaakaar Serigne Touba rek yaa ngi ca biir kon màggal gi ñëpp a ko bokk waaye mu doon màggal goo xam ne màggal gu yéeme la ndax yéeme gi mooy Serigne Modou Moustapha mi nga xam ne mooy taawub Serigne bi daf cee waxoon wax ju am solo mooy bis bi day képp koo xam see ni màggal nga ko ci anam yi nga ko war a màggale muy ñëw fanaan fi ba bët set fanaane jaamu yàlla nee na mel na ne bis bi nga juddoo ci ñàkk ay bàkkaar kon bis boobu ëpp nay tardé mu mel ne mag ñi nga xam ne xam nañ ko day ñoom fas nañ yéene duñ ko tardé benn yoon kon nag loolu lu am solo la mu mel ne nag ñu ngi ci ñaax suñ bopp di ci ñaaxaale taalibe yëpp di wax ne bis bi bis bu ñëpp bokk la ndax sëriñ bu mag bi bis bi nga xamee ne ci lañ ko jëlee njaarim indi ko Tuubaa bis boobu la ñuy màggal kon bis boobu murid yëpp ñoo ko bokk sëriñ bi day santaane ne bis bi nañ ko fonk nañ ko waajal di wax ne bu ñëwee nañ ci jàng alxuraan jàng ci xasaayit def ci ay salaatu ala nabi def ci ay listixfaar lépp lu baax rek ñu ko ciy def ñaan suñ borom nag mu nangul nu ko te tasaluñ ci ngërëmul sëriñ bi mu mel ne sànq yaa ngi jóge ci dayre bi muy lu am solo muy njabootu Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane gi nga xam ne yaakaaroon ku dul moom yaa ngi jóge ci ñoom mu doon ay mag ak ay ndaw ñuy dundal kër gi lépp loo xam ne bëgg-bëggub Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane la ñu teg ci seen tànk muy lu am solo ndax damay faral di wax ne ab sëriñ kat dooleem taalibe yi la sagub sëriñ taalibe yi la sagub taalibe sëriñ bi la kon taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi am pas-pasub lépp loo xam ne bëgg-bëggub Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane la ñu teg ci seen tànk loolu ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm ci jëf yi rafet yi nga xam ne ñu ngi koy àndeek sëriñ bi démb rek sëriñ bi sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy suñu xalifa mi ngi may jëlloo kàddu loolu la ma wax nang ma santal mbooloo mi ci yi weesu kon loolu ñu ngi feddliwaat cant googu ci yi nga xam ne mooy weesu muy ndigal yi nga xam ne moo fi jaar ñu di ko jox te saa bu ñëwee njabootu Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane ngi sol seenu dàll ba ndigal li mat ba bañ làq ci ngërëmul sëriñ bi loolu ñu ngi ci sant di ci gërëm di ñaan yàlla nag ñu gën a góorgóorlu rek ndax amuñu lu Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane nit nag bu amul lu dul lenn loo xam se ni ñëpp ko bëgg am lam am war na ko tee fukki loxo am ak juróom te gën caa góorgóorlu ndax Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane day naa faral di wax ne sëñ dëru jurul lu ko gën te loolu lu leer la ndax ñi ko xam day jamono bi nga xamee ne ànd naag Cheikh Mouhamadou Moustapha di ko liggéeyal ba mu gërëm ko mu dem ba gisatu ko mu topp Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma liggéeyal ko ba mu gërëm ko mu dem ba gisatu ko mu topp Serigne Mbacke Soxna Lo Serigne Mbacke Soxna Lo gërëm na ko ndax daana wax ne xam sëñ mu Ndiaye Assane rek doy na ak jaamu yàlla ci baax goo xam ne baax na ko ak nangu goo xam ne nangu na ko ndigal Cheikh Mouhamadou Ndiaye Assane nag li ñu ko xamee mooy ak taalibe pas-pas lépp lu mas a am sëriñ bi la ko jox bu juree jox sëriñ bi bu adee addiyee mu jox sëriñ bi lépp lu mu yor lu baax wala lu rafet sëriñ bi rek la ci xemeem amul keneen comme ci xalaat kon nag kàddu yooyu lañ doon wax di sant di gërëm mbooleem taalibe yëpp taxawaay yu rafet yi nga xam ne taxaw nañ ko ci kër gi fas yéene dundal màggal gi nii ñaan yàlla nag màggal gi nañ ko gën a fonk fas yéene koy dundal guddi ak bëccëg ndax loolu la ci sëriñ bi santaane te sëriñ bi bu santaane buñ ko defee ngërëmul sëriñ bi rek lañ cey taseel ginnaaw nag sëriñ bi sant nañu jël nañ suñu tànk fas ko yéene teg ci ndigal loole mu ñu sant dañuy rafet njort ci ne ngërëmul sëriñ bi rek lañ ciy taseel kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mu mel ni ma ko waxee bi may tàmbali rek site bi nga xam ne moo di Dieng Saala at mu jot ñu ñëw daa ko ànd ak suñu wóllëre sëriñ Moussa Diop xam naa ne tey tab ja rek moo tax ñëwul waaye ñoom ñaar ñoo fi daa ànd ndax yaakaar naa ne at yu baree bari ñu ngi koy def di ñëw lépp lu xew ñu bàyyi luñ jàpp ñëw ci sama kër gi ñu fas yéene ànd liggéey bi loolu ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm ni ma leen koy ñaanal saa su ne maa ngi leen ñaanal site bii di Dieng Saala ak mbooleem site yi nga xam ne yéenay ñëw sun borom dimbali ñu ba mu doon soppi ko ab télé ak i rajo bokk ci télé yi nga xam ne télé yi gën a mag lay doon ndax loolu rek mooy suñu bëgg-bëgg loolu yéen mooy seen bëgg-bëgg kon yow ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm taxawaay bi rafet na yàgg naa rafet ndax yaa Moussa at mu jot bu fi ñëw muy màggalu Serigne Cheikh muy màggalu suñ dëru ak lépp loo xam ne xew na ci kër gi wala ma xewle ko ngeen bàyyi seen yitte ñëw loolu ñu ngi leen di sant di leen ci gërëm wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu